guy guñ sëgg ba mu set mooñ ko ne kii daal gannaaw yàllaa koy fekk fii wodd ko te gënuma borom tool bu mu nekk damay dellu ca tool bu ma nekk ba mu delloo sëñ mag bi ne Ibra Fall daa demul ñu ne ko dee wàññi ko na ba dellu si ca tool yi fekk am na ku fa indi ay sor mu yónnee ko ne ko sun borom la ko jox te xam nga nee na woon yàllaa may wodd te wax ko sëñ bi yónnee ko loolu ne ko sa borom la ko jox nga xam ne kon réerawuñ jërëjëf kon ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Mbawar sëñ bi ba léegi ci sama xalaatu bopp ku mel ne sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa mel ni ñaar yi dafa yombul tu moom te ñaar yi képp kuy sàkku njariñ mu xaw a bëgg ngi mooy roy ko ak xam ki ngay nekk te Cheikh Ibrahima dafa mel ni ñaar yooyu dafa jafee xam ci moom loolu ci mën amal. waaw moom daa wax ne boroomu may boroomu mooy kenn jëru cee roy ndax boroomu may moom nag ko yàlla maye gannaaw facilité yam ko defal fasaali wala ci dana am loolu du neex a roy waaye nag roy ku baaxee tax gën ñu bon ña sëñ Saliou xam nga xam na ko dane sëñ Touba dane fi saytaane tënki nit ñi mooy ni sëñ bi mel buñ ko meloon duñ ko topp ak kenn mënta jaar fi mu jaar mu ne waaye jaar fa mu jaar nag mooy tax nga weesu ñu demut te dama leen naan aw yoon moom xamut ay at ab dox la xam te ab tànk nag lu mu tuut te doxut te lu mu tuut te dox moo ko rawee tànk ba rëy te doxut muy dox nag li ngay dox loo bu jër ta xeeb ndax lu mu tuut yaa ko rawee ña toog Cheikh Ibrahima nag ci googi wet la nekk lu baax moom dees koy roy roy moom ci la ñëpp di amee lu baax du ceegi nag nga jot nag ka nga doon roy waaye da nga ko rawee ñu yeefu si ndax gaa yu baax yi daanaka ci fastabiqoo siraata faani yubsiroon fastabiqoo siraata faani yubsiroon ak saari'uu ilaa maxfiratin yooyu yëpp xam nga jëkkante la ci suñu borom santaane néew toog leen def ko ci teey xam nga ñenn ñi danaan tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun sëñ bi ne tajful madaaji'a fii laylin junuubuhum naasiina salmaa wa laylaa xam nga ñoom ñañ daan sàcc seeni morom mooy sa morom reer ba léegi tëdd ci lalam di xaran tëdd ak soxnaam nga sàcc guddi gi yow fanaan ci sa borom bu subaa nga rawe ko ñoom yooyu sàcc la ñoon waaye duñu sàcc yi fab yéri jaamu di dem benn bi mooy xam ngi fa mën koo liggéeyal ki ngay liggéeyal muy sëriñ bi war ngaa xam lan mooy ak kiyam te ma junj naa la ko mën a xam Cheikh Ibra daa xaw a jafe lool. waaw xam ngi moom day mel ne lu baax lépp xam koo jafe nag ndax aarifiina billaahi la ñuy wax waaye duñu aarifiina laahi kenn du xam yàlla da nga ci am loo ci xam te moom daa xam ne sëñ mag bi de xam yéen ñi jàpp ne xam naa sëñ bi de li ma ci xam ne mi ngi toll ne sandax ak la mu dar ca guy ga Cheikh Ibrahima lu toll noonu la ñu ci des di am ci moom te sëñ bi am na fu mu ko xarfan minal bahri aw rason mina diyami nga xam ne du caagi nag yow daal sañ ngaa xam ne kii ku baax la lu baax la bëgg ngay roy ca baax ga yu bon ñee ñi mooy toon nga mën ko dama leen xamee lu baax ak lu bon moom yomb na loo gisul ñi di ko yit sëñ ba doo ko fekk doo fekk mu di te bëggoo mu yëg la ci xam nga ne baaxut loolu nanga mu fekk la ca boo ko am sa xel ne ci joxe ko xam nga ne baax na lu baax ak lu bon moom sa xel la koy jëkk a waxal sa bopp nga xàmmee ko jërëjëf sëñ bi dañoo dégg ci baat yoo xamante ni xam naa pour leerlu rek moo tax ñu koy laaj dañuy wax ne Cheikh Ibra amul moroom léegi suñ bëggoon a xam ñenn ñu ci bari dañuy waxee noonu waaye duñ xam lan moo tax amul moroom lan moo nga nu mën a xamal ne amul moroom gi de mooy ci fànn gi mu jaare ndax day bari ñooñ buñ ne du ngeen julli du ngeen war man leen noo bokkoon yaakaar leen jàpp ne mën na ko ngeen jàpp ne mënu ko képp fi sëñ mag bi xam nga biróom dar ba amu fa morom ñu mu bokk leen di wut yàlla la fa daje leen waaye bi mu leen ci rawee dañ koo bàyyi ak moom fa saabixoon awlaa'ikal muqarrabuun sàppi su jëkk si ñu jëkk julli see koy jël te suñ borom dama leen gannaaw mooy séddale ngor du ko ñàkk ka ko gën a bëgg mu jaral ko lépp moom it dana ko jaral lu bari ci bopp yuhibbuunahum ka hubbillaahi wallaahu ashaddu hubban ko Cheikh Ibrahima nag ñàkk gi morom mooy loolu fa mu teg sëñ bi kenn da ko faa tegut lim nangul sëñ bi kenn nangulug ko ba fii ne ku man ci sa kër ku ne yaay bàyyi falu kër gi nga koy wax jërëjëf Fall kon xam naa ñu dellusiwaat ci wàllu Cheikh Ibra lan la nga xam ne bi mu ñëwee ci sëñ bi lan la fi fekkul woon loo xamante ni moom la fa indi te mënul woon a ñàkk ci yoon wi wala nit ñaa ngi koy roy tey xanaa li yoonu murit rek fekku fi woon yoonu murit daa fekk nit ñi di jàng ak di jàpp ko julleeg te loolu yaa ngi koy def tijaan yi di ko def nangul sëñ Tuubaa di ko sukkal di ko raamal di wóoyee santam boo juree jox ko boo liggéeyee jox ko ñàkku gor moom ci sëñ Tuubaa lañ ko tàmbalee lekki wuyoo sant jàmbur te takk sa soxna te sëñ ba yëg ko te bala ngaa tudd doom yëgal ko mu seet ko neex mu tudde ko ci Cheikh Ibra la tàmbalee ak fab la nga gën a bëgg jox ko nga gën a bëgg kooka gënal la sa bopp te lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun la sun borom wax ba noppi def ko ci suuratul Anfaal te lan faali Cheikh Ibra Fall la sant boole ci te Ibrahima lesi wafa la wax moo dëppoo na nga xam ne fréquence yi moom bu fekkee ne tonalité am na fréquence bu mooy Ibrahima Fall
kon sëñ ba léegi wax nga nu cosaanal ndogu ak yooyu danoo gis ci Baye Fall yi li ñu leen gën a xamee mooy sëqal seen bopp ak sol ay njaxas ak loolu ci maam Cheikh Ibra lañ ko jële wala day ak col rek. sëqal sa bopp de xam naa moom ña nga ca jublu woon bu la sëñ bi yenn loolu tàng te fekk doo wuti teen Cheikh Ibra moom sëñ bi daw ko sant dara mu wutiwaat leneen feneen xam nga bopp bu sëq yooyu mu bokkut ak mooy yàlla néewul bu seen bopp yi sëqee ngeen dem sawara ku ma tooñ dem sawara la wax ku mooy daa am na nag ñi koy sëqal ngir ak taalibe day am ñeneen ñooy ay Michael Jackson ak ñeneen dañ koy sëqal ñeneen di ko def ni ñu ndox mi daal ci la ñuy roose banaana ba mu saf suukar ñuy roose ci papaye ga ba mu saf ko roose ci kaani ba mu saf kaani roose ci poobar ba mu saf poobar innamal ahmaalu bi niyaati wa innama li kulli imrin maa nawaa daal la sun borom te sun borom daa xam nit ñi yàlla maa tax li nu maa tax fii sudur gannaaw moom li nga feeñal waxuma li nga feeñal waaye li nga denc sa xol xam na ko ku ci ne la ngay sabab loo xam na wet gam la cay may ndax fi ne nim yombale jiwu xaaxaam ak jiwu nduxum mën na ne yombale jiwu gerte bu du waaye day bëgg lu baax moom bala nga ko am sonn. jërëjëf kon xam naa sëñ bi ñu dellusiwaat ci Baye Fall ndax ñu bare noo jàpp ne tey bu ñu fekkoon ne gis nañ sax tey koo xam ne dafa bëgg a tuub dëgg ci yoonu lislaam ak yooyu day jàpp ne dugg ci Baye Fall daal moo ko gën a yombal wala dara jàpp ne ndax Baye Fall daa tekk ne daa yomb wala nit ñi lu tax lool. déet Cheikh Ibrahima dañ ko naan baabul muridiina dugg ci néeg nag jaare ci buntu ba gën a yomb waatul bu yooti min ab baa da la suñu borom wax néewut mbëkk leen jàll dañuy jaare leen bunt yi ci néeg yi buñ ko tuddee baabul muridiina nag ëpp ci ràkk daqu cee julli daqu cee woor biñ noppee ci jumaa ji ñu tuddee ko sooro bi kon loolu moom it beneen kii la ci te boo jëm si woon Touba moom sooro bi ngay jëkk seen moo lay gindi ñi doon jébbalu ñëpp it moo leen gindi boole leen ak sëñ Touba day nag ku def sa xol ci jébbalu rek ku def sa xol ci njullit yaakaar nga ne la nga nekkan boo jàpp nga ne njullite gën kuy def jullite yaakaar nga ne murite ci gën kuy def murite yaakaar nga ne boo ko jaaree ci Cheikh Ibra ngay gën a am ne neex sëñ Touba ndax dama leen ne bu murit moom mooy jullit pilis Baye Fall di murit pilis kon daal ci mbokk yi jërëjëf ngeen dégg ñu ànd ak sëñ Cheikh Fall Mbawar tey nekk fii ci àjjuma ji ci këram ngir ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ war a séq ak moom ak lu jëm ci wàllu ndogu yi nga xam ne ak yi nga xam ne mag ñi dañ koo bàyyi woon ak ñoom ba mu des ci ñoom mën na noo xam ne sëñ bi mag ñi liñ fi sosoon ak liñ fi bàyyi woon gën na noo gis ne jàpp nañ ne xañ ne mi ngi gën a jëm kanam ci wàllu taalibe yeeg nit ñi mbooloo meeg yooyu waaye ci liggéeyu mag ña liggéey bi su ma tuddee liggéey bi mooy li fi mag ñi bàyyi woon ci defar ak ci tarbi yeeg tarxi yeeg yooyu jàpp nu Baye Fall gi xañ na comme li ma la doon junj léegi neex gee dugg yooyu ba tax xañ na ku bëgg te àgg fa yoon wa dëgg-dëgg mën naa nga jàpp ne fii gën a gaaw. déedéet ndax fi ne ñenn ca mbàkke fi ne am na ñooñ boo leen laajoon sarti julli duñ la ko wax boo leen laajoon nu ñuy dabaate waxtu nu ñuy dabaate ci ràkkee duñ la ko wax boo leen laajee farate njàpp xamuñu sunna yi te xam nga am na fu sëñ bi wax ne ku mel noonu moom bu dee su ko jubale penkoog kamaaraayta naa sa yëf aloona nga xam ne daa gis nit ñi sëgg ko sugg mu bokk ci waaye boo ko laajoon sa sart yi xamu ko buntu bu ne am na ku ko duggee koo xam ne xamul dëkk ba mu jëm oto bu la romb nag nga kar ko ne ko yóbbaale ma fa mu jëm la lay jëme te it li ma la wax rek dama leen daa wax naan sànkar du ci pañab Baye Fall képp la am ci pañe yëpp la am pañab gura boo dem sànkara nga ca kay yéey mooy seet doom ba mu bëgg day am fu lay seet doom bu baax mu yéey ko yére Baye Fall nag sol ko te doo Baye Fall taxul nga di Baye Fall bàyyi la nga doon nga ndax te nit soldaar mën nga koo am jënde ko ca marché Thiaroye waaye bu weer dee deesu la ca fay doo am numéro matricule te dama leen naan toujours oto moom lu mu siir sart ñu bàyyi fa place chauffeur bu tax d'abord baat lañ ca bind moom bu mu jàpp ne keneen lañ ko booleel nuy yoonu Cheikh Ibrahima yi la cee dëgg daal jàpp nu ne booleel nañ ne ko kenn ku jarut fi ñu jaar léegi sëñ bi jërëjëf ku laajoon ne peñe bi moom sànkar mën na cee bañ a am ndax dangaa jàpp ne rek sànkar moom mënta bañ a am ci peñe gura daal bi fi gura ñëwee la sànkar ñëw de sànkar bi musta beru ñëw fi gura la fi àndal mi ngi mel ne ñu laaj la ne rek nit mën ngaa gis doomu aadama ju jaariwut ci aadama mën naa am bi aadama ñëwee la fi doomu aadama yi ñëw bi gura ñëwee la sànkar ñëw jërëjëf sëñ bi xam naa kon léegi ñu waaj sa ngir yëkkat xanaa bëgg a dellu si waat nag ci wàllu taxawaay ci li nga xam ne nag mooy taxawaayu Baye Fall dëgg boo nu bëggoon a fotool kan mooy Baye Fall bi nga xam ne mooy Baye Fall dëgg ci yan côté nga nu koy fotool foto bi de du weesu nga gëm sëñ Touba muy dëgg ci yow yéene sa bokki murid yëpp jàmm bu yéene jullit yëpp jàmm sëñ Cheikh Ibrahima ba muy seet sëñ Touba dama leen ne kuy jéggi moom boo ci yéene wàlliwul sa njaboot doo yóbbaale saako bu la sa biiru bopp bi doo nga taxee jóg da ngay tukki lang fa
bari na ñuy seeni bokk di wër wala ñi dee xamuñu seen bàmmeel seen biir ak seen bakk na leen yóbbu woon waaye boo bëggee loo delloo si ci njaboot gi bëggee yaatal ñeneen bokk ca ni sëñ bi defan ngay def xam nga yaa ahlal bari jooju wax yaa ahlal bari hujul bari saqaay baxaru saqaay bi nag daa am nu sëñ bi mën a woote am ñu mën a wootee neneen rek sëñ bi moom junj la man Cheikh Ibrahima eggale ndax xam nga sëñ bi mënul ne teg leen ma fii mënul le bàyyi leen seen bopp jàpp ma lu ngeen am jox leen ma ko déet waaye ka ko yàlla def ci moom nag mu man koo santaane da koy santaane ci ku bëgg a baax jaar ca woowee yoon ndax fi ne yoo xàll yi nga gis yëpp xëy ñu woon diw yoon doolee fa jaar ju yàlla dëggal muy yoon képp yoon sëñ Tuubaa ci loolu la jaari ci Cheikh ndax fekk na fi tarix te daa mujjën ne sun borom dajaleen na ko yëpp ya baax ajaaba nii xayru baaxin fii xattaaba kulli war a xamima lii xaat axtaab xam nga kon ay axtaab la dajal askuru waxaadali ab daal kama kafanil arba wal ji daal nga xam ne am nay axtaab amee ab daal kon suñ mag bi ordinaire topp ko suñu jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax xam naa léegi suñu dañoo bari loo xam ne dañ koy gis lool lu wane ne Baye Fall daanaka yi ci ëpp nekkatuñ ci tool yi ñu ngi ci taax yi jaxasoo ak nit ñi te loolu dafa mel ni doonul woon cosaan li loolu lan moo ko indi loola dara indiwu ko ay taax a yeetu wutoon rek ndax Touba gi fi ne bi ko suñ Touba yi sañ ci ab àll woon te booy limati taax yi boole ko ci yàllaa doxale noonu jamono ji bu njëkk nit ñi dañ daan wari fas waratuñ ko oto la ñuy dugg fii ne sunna boo ko bëggee jël da ngay yoraat jee si gàddu ku sàcc nga dagg loxoom ku njaalo ñu bu fekkee dencal nañu dóor koy doj ba mu faatu dugal ko ci kàmb ku sëyte ku njaaloo te dencu dañ ñu dóor koy yar yoon loolee ba ko lislaam santaane fii ne jullit yëpp nangu nañoo def li leen lislaam sant waaye bi nguur gi tere lii dañ ko faa bàyyi nit ñi ragal yàlla daanaka daa mel ni la ñu ragale nguur gi kon nag bul jàpp ne diine Baay Faal yëpp manqué tariixa yi ci des yëpp la leen war nekkuñ ci sànkara ci pañe yëpp la léegi suñ fu ñu xamee ne loolu jàngoro la joo xamante ni gënu nan la ñuy def ba mu faju nag ni ñuy def kenn ku ne jéem a la faj sa bopp rek yow fexeel ba la ñuy bañ bu ko laal rek xam nga sama bopp a ngi méttee gën a wér sunuy bopp a ngi métti boo yëgee sa méttitu bopp ci yow lay faj bopp bu métti wuti ko te fexeel lay moyale lay joxe jàngoro yi bopp bu méttee nga wattu ko rek suñ benn laaj boo xam ne dama xamul nu ma koy laajee te xaw ma dina ko jégalam déet dama gis Baye Fall lii loolu nga wax julleeg woor ak yooyu yëpp duñ ko te bisi it yi ñuy gis ñuy julli loolu xamuñu lan mooy sabab seeg yooyu bisi it yi de xanaa dañ koy defee loolu nit waaye sëñ Aliou mii nu nekk leen di daw julli it danaan dem ba ca jullikaay bu sëñ laat ñu sëñ Fallu jullee ba noppi mu tibb fa mu doon jullee ëmb sikkar ñu wër jumaa ji ànd ak moom ñëw xëy na nag ñi ci def dañ koy rafete loo xam nga ku jullit farata sunna warul moo tax mu jaaxal ñu bare xam ne dañuy gis ñuy julleendoo te xam nga fii ne xam nga yéen it inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquutan lañu wax dañ koo sàkkal julli yëpp wutal ko waxtu te dañuy leb julli da nga gis ko tegale takkusaan ak timis ak gee fayandoo ko ci wenn waxtu te jàng na ne leela sun borom santaane jubal yoon wi la ñëpp di fut yàlla moom kum contrôler jàpp la ndax fi ne man ba doon oto sa licence ak sa këyit yëpp mën naa mat ñu jàpp la ci accès de suñu waxtaan da cee bari loo xamante ni te taalibe yi li leen tax a jóg mooy jub ak fekk ko jub te danga li nga bëgg a wax moom mooy fenn daal foo xam ne amul kii moom kii li ma la wax a nekk di fi ne benn dëkk boo amul hôpital amul te hôpital foo fekk mu ne fa rek xamal ne borom mi jàngoro nga fa benn tarixa nag boo xam ne ñëpp jub na gisuma ko ci réew mi ndax loolu day tekk ne sëñ bi maanaam docteur bi nu mu tëdd malade bi doon faji si dikk feew daa fekk maanaam ci médecin bi fekk fi ne docteur yaa ngi faji de waaye docteur di faje taxul ñu ne la docteur du tawat bis bu set nga gis docteur bu ñu opéré wala bu faatu ci jàngoro mbokk yi jërëjëf xam naa kon ñu ngi bëgg a yëkkati jotaay xanaa dikk ci sëñ Aliou nag buñ ko toppee yaakaar naa dana dem ba dinaa gën taalibe yi karma dëgg ngay dégg ndax fi ne li nga gis ci Baye Fall gi da ngaa xoole bëtub Baye Fall waaye mi ngi ci tarixe yëpp kër gu ne loolu am na fa waxal ndànk gasal suul moom ñu ngi koy def fu ne léegi nag dëkk bu fu hôpital am rek jàngoro dootu fa dugg xam nga fi ne da ngay gis ñu sul naan dañuy xeex ak jàngoro yi te docteur boo gis fi ne ci faj la bëgg a retraité tubarkal kon xam naa sëñ bi ñu dikk ci